Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu wasallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa kulli man wala. Irwa'u nadim dal day téré bo xamné fu ko massa di jang dañuy wax né batay amagunu ci yax bu wër dal wax ñi jang na leen da ngeen jëm ba xam da ngeen ci mëna am yax bu wër am deet yax yañ yoron dal mom day yax yu bari lool ay jafé jafé am ay njumte rawante na ban tollo ci mbirum naari ganaar ak sëriñ bi melni Ahmad ibn Badji ak mbokam yoyé tano jangi won rek nan gisoon téré yoya binde nona no top ca nona rek gannaaw bi nak nu gis ñenn ci mbokki talibé yi am ak xamako ko ragné té melna né mat nañ juroom ben ñu saytu wa téré bi li wax tahqiq saytu ko bu baax ba nopi nak mol ko mol bu rañ ko yalla leen yalla fay te bolé ko ci liggéey sëriñ bi gëna taamu ko liggéeyal do amone yene nak tambali wat ko do ko jang sax jang mu yes waye dañ koy tégalé wat jëm nak fu ci amone ay njomté ba ay jaawale nu dabatal ko wéral ko léral ko insha Allah yalla nu ci yalla dimbulé té bolé ko ci liggéey sëriñ bi ci waxtaani ay jaar-jaaram ak ci ngëneelam ndax loolu daa bokk ci yi bari tuyaaba lool waxtaane ko ak ci ngëneelam ak li ko yàlla may ak fa mu jaar ak boroomam sëñ bi ci boppam moo ci wax ngëneel yu bare bare lu njëkk wax nag jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi te mooy sëriñ Muhammad Al Amin Diop Dagana ku ñu wax Ahmadou Bakar Diop mooy waajuram ñu ko daa wax tafsir Ahmadou Diop ndax rek nu mu mëne woon alquran ci wàlluk mokkal ci wàlluk tajwid ci wàlluk dégg maanaay alquran bayam boobu nag dafa bokkoon ci taalibi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne seen digganteeg sëriñ bi dafa rafetoon lool dëgër lool ràññiku lool nenañu daa waxoon doomam yu góor yépp ne leen yéen ñépp na ngeen jébbalu ci sëriñ Tuubaa jàpp ci yoonam wi jaayanteeg moom doon dëgg-dëggi taalibeem ci wàllu juddoom nag moom ci boppam moo wax ne mi ngi gane àdduna ci mujjuk weeru baraxlu mbaaj njëlbeenu weeru ramadan ci atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent muy 1304 ci atum tubaab nag bu tolloog 1887 ci weeru mai ca Dagana it la gane àdduna ci wàllu njàngam nag moom ba mu maté dal rek la ko waajuram dalal gannaaw ba mu jox ku ñu wax Muhammad Jeen ci mat Lamin ne Muhammad Jeen moo ko doon jàngal bam toll ci wama amwalukum wala awlaadukum jooju nekk ci isi bi xul man yarsuqukum gannaaw ba bayam yóbbu ko ci koo xam ne daa bokkoon ci dongoom di koy wax sëñ Mor Kebe tam gën a siiwe sëñ Mamour Kebe sëñ Mamour Kebe moomu nag nee na mooma taxaw bu baax ba mokkal gu rafet ci diirub ñetti at mbaa ñeenti at ma toogaat fa
di beqi ba man lool alquran ba bind ñaari kamil gannaaw ba nag mu ñëwaat ci sama baay mu may jàngal may toppaati li ma mokkaloon ci alquran ba ni sama baay génne àdduna ma jàll ci yenn ci kaang yi mooy ñenn ñi mën alquran gannaaw ba it ma dellu ci ki nga xam ni moom ak ci sama doomi bàyyi ñu koy wax suñu Cheikh Diop nekk naa fa moom at ndegam nag ba amee fukki at ak juróom-ñaar la ma saa baay jébbaloon sëñ Touba ma ne kon naa dem Mauritanie fekk fa sëriñ Touba ba demee nag fekk ko Mauritanie mu bëgg ci man lool ne ma foo nekkoon di ma wax rek foo nekkoon bëgg lool ci ñëw gi ma ñëw daal di ma ne bëgg ngaa dellu am na ngay toog ne ma ne ko damay toog duma dem mukk bàyyi la mu daal di bëgg lool ne ma loolu moo gën mu ne sëriñ bi wax ku ñuy wax sëñ Baara Xarifaal ne ko nemmikul ma sama gan gi nu mu def ci mokkal alquran ak nu mu def ci ak mën a bind mu daal di may nemmiku wax sëriñ bi ne ko moom day mokkal na lool te it mën naa bind lool nee nag sëriñ bi boole maag ku ñu wax sëñ Moor Mbàkke Ture mu di ma jàngal xam-xami shariha yi ak yeneen téere nee na sax bokk na ci téere yam ko jàngal tasawudu siwaar ak saxaadatu tullaab ak risaalatu ibni abi zayd alxayrawaani ak mulhatul i'raab ak kitaabu tasrif bi ñu miin ak muqaddamatu ibni buuna ak laamiyatul afaal ak alfiyatu ibni malik muy nag ci noonu rek di jàng di gëstu xam-xam ba bi sëñ bi dellu siwaat Sénégal bàyyi ko foofe ca Mauritanie ci atum 1325 ci gàddaay gi tolloog 1907 ci atum tubaab bi ñu andi sëñ bi ci Ceyeen ci at moomu mu daal di ànd ak moom ñëw foofee ci Ceyeen ba mu ñëwee Ceyeen sëñ bi dafa am ñum sàkkoon ñuy jàngale xam-xam ku ñuy wax sëñ Mad Lamin Gay ak sëñ Mad Lamin Baara Faati Mbooj ak sëñ Mouhamad Al Amin Baara Xarifaal sëñ Mad Lamin daal tàmbalee jàng moom itam ci ñooñu rek ba nga xam ne daal bi sëñ bi bàyyi ko Ceyeen ñu koy andi njaareem fekk na moom sëñ Mad Lamin am xam gu rafet gu yaatoo yaatu ci wàlli fànni xam-xam yu bari mu daal di ànd ak sëñ bi nag ñëw njaareem ba mu ñëwee njaareem sëriñ bi daana ko binduloo xasaayit di ko binduloo alquran di ko yëkkatiloo xasida ci niñ ko baaxoo yëkkatee di ko durus ndax nee na moom dafa nekkoon ku neex baat ku ràññi ko baat ba ñu bare bare xam ko sëñ bi di ko yëkkatiloo nag xasaayit mu di ko durus ba tey nee na ka daan noddal sëriñ bi dafa génn àdduna sëñ bi seetlu ko mën a nodd nag man ko lool mu daal di koy jox ndigalul mu koy noddal ba ne noddal na ko ay ati at yoo xam ne moo koy noddal kon ab liggéeyam foofe ci njaareem moo doon bind alquran xasida ak di ko yëkkati ci durus ak nag sëñ bi féetale woon ko di nemmiku yenn gan yi nga xam ne aajo woon nañoo nemmiku niki naari gànnaar yeeg yenn ci boroom xam-xam yi fay ñëw ba ni sëriñ bi nag delloo ci boroomam moom ci boppam bokkoon na ci ña ko doon waajal waajtaay wu mujj li gën a siiw nag ci ay taalifam mooy Irwaa'u Nadim bi nga xam ne moom nga déggoon ñu di ko tudd ñu bari itam xam ko ak Ignaa'ul Adim bi xabaaya awraadil xadim moom téere bu ràññiku la mu ciy waxtaani wirdu sëriñ bi jot naa leeral sax yetti anam yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci wirdu sëriñ bi muy alxafiif alkaamil ak alxaatim
ak téereem bi tudd